sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana am na ñaar ñu mas a ñëw ci Serigne Touba xaadale wallaahu maxtaaralahu mu laaj leen nu ngeen def. kenn ka ne ko maa ngi sant yàlla, keneen ka ne ko maa ngi muñ. nes tuuti am ay xiiwal yu fa ñëw. Serigne Touba xaadale wallaahu maxtaaralahu jox ko ka wax ne maa ngi sant, ne ko la in shakartum la azidannakum. wax ka ca des ne ko inna allaha maa sabirin. siiw na. am na soxna su mas a ñëw ci Serigne Touba xaadala wallaahu maxtaara lahu di ko jàmbat boroom këram. sëriñ bi ne ko boo bëggee nekk ci àdduna te doo am lu la naqari na ngay ñibbi àjjana. daal di laaj boroom këram, xëy na da ko laaj lu dox sa diggante ak soxna si. mu ne ko dama ko yemaleeg ñëpp. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara lahu ne ko ndax maag bàyyi ñooñee nekk foofa ñoo yem. mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko boo demee nga beral ko néegu boppam ak ndabul boppam, la jëles lépp nga yemale ko ak ñëpp. siiw na. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.